di ziare ñëpp ci àjjuma ji di wax ne yàlla nañu yàlla jàppale ñuy fekkee àjjuma yu bëree bëri te tal ko incha allah. waaw dama bëggoon a def benn waxtaan rek ci capitaine Dièye ak li nga xam ne moo fi xewoon fan yi ci problème mu góor jigéen yi bëgg ñu def benn waxtaan bu ndaw rek comme temps moo amul te temps yi xam nga dañu nekk ci ay waar yoo xam ne métti na trop waaw amuñu jot daal. gars yi ma bëgg ku dugg rek nga partagé ko mu gën a yaatu ñu waxtaan ci ñaari point yooyu ci problème mu góor jigéen yi waaw góor jigéen yi moom yàgg nañ ci di waxtaan waaw mais suñuy waxtaan mooy mujj di gën a feeñ rek li ñuy wax ngeen di gën a continuer di ci teg seen bët comme chaque jour dañuy wax ne Sénégal am na ay góor jigéen am ñuy taxaw naan Sénégal amul ay góor jigéen mais chaque jour da ngeen di continuer di gis li ñuy xeex di ko combat chaque jour parce que bëgg bàyyi yàgg na di xeex góor jigéen yàgg na di dénoncer góor jigéen yàgg na di wax ci mbiram góor jigéen yi mais gars yi duñ ci bàyyi xel gis ngeen réew mi dëgg nañ leen ko waxante rek te yàlla tax diine l'islam amul Sénégal sëriñ si dañoo échec ci lu leer laa lay tegal nii échec la parce que fii góor jigéen yu ñu fiy jàpp ñëpp taalibe sëriñ si la ñuy nekk wala ñu nekk ñu bokk ci jullit yi bokk ci kër kilifa diine yi nekk ay doom yoo xam ne ñoo xam ne tey suñ leen yóbbu woon fi ñu dëkk ak seen waajur sax yow da ngay téye sa gémmeñ kun bàyyi leen xel na kun xale yi ñu ngi sànku kun bàyyi leen xel ne jeunesse bi am na phénomène boo xam ne génn na Sénégal muy phénomène góor jigéen xale yëpp di ci daw di ci dugg xam ngeen ne suñ mënee dem ba toog Sénégal 2020 ay mariage góor jigéen di am ci suufu Sénégal non ngeen war a xam ne war ngeen xoolaat seen bopp ngeen war a xam ne war nañoo toog ñu xoolaat seen suñu bopp mariage góor jigéen ay xale yu ndaw te xoolal foofu rek lañ trouvé de gis nga fi ñu jàppee góor jigéen yooyu foofu rek lañ jàppee góor jigéen yi mais barke alxuraane karim góor jigéen yaa ngi fees dell ci biir dëkk bi mais lan moo tax Macky Sall nanguñu wote ab loi ñi def crime góor jigéen ñi def ko loi boo xam ne kuñ ci jàpp dañ lay tëj sa giiru dund mais lan moo tax duñ ko def parce que réew mi dafa nekkul réewu jullit parce que dëkk bi ñi fi mbuboo naan dëkkub l'islam la dëkkub l'islam ay wax kese la non l'islam du ay làmmiñ diine l'islam du diine wax diine jëf la diine appliqué gis ngeen dëkk bi ñun dañ fi am ay njaboot am ñu fi am ay njaboot bëgg seen njaboot tegu ci siratal mustaqim ñi ñuy imposé ci télé yi mbiram góor jigéen suñu doom yi suñu rakk yi musiciens yi woykat yi di yàq suñu doom yi ci mbiram góor jigéen sëriñ si di dalal musiciens yooyu nga xam ne ñooy pousser jeunes yi ñuy dugg ci mbiram góor jigéen suñ demee ci kër sëriñ yi ñu leen di dalal di leen nabbee duñ leen wax qu'est-ce qu'il y a ñin ñi taxaw di ci xeex ñi ñuy saaga ndey guddeeg bëccëg ngeen jàpp ne loolu ñuy dénoncé noonu chaque jour da ngeen di continuer di ci teg seen bët chaque jour da ngeen di continuer di ko gis parce que góor jigéen a ngi gën a law góor jigéen a ngi gën a màgg barke rasulullah suñ ci teelul jug teel koy freiné fii balaa ci kanam da ngeen gis Sénégal day mujj nekk république góor jigéen te maa leen wax nii man bëgg bàyyi parce que góor jigéen yi ñoom ñi ngi financé seen xaalis ñi ngi def seen i politique ñi ngi xëcc ndaw ñi di leen dugal ci seen biir di ko jaarale ci kilifa diine yi di ko jaarale ci woykat yi di ko jaarale ci fecckat yi di ko jaarale ci bongo maan yi di ko jaarale partout ñoom góor jigéen yi ñu ngi def seen i manipulation ñoom ñu ngi réussir de pour góor jigéen yi ñu ngi réussir parce que chaque jour ngay gis góor jigéen di gën a yokk Sénégal chaque jour ngay gis ñi fiy jàpp góor jigéen chaque jour nga fiy gis lu nekk comme ñun ñu koy xeex su benn Cheikh Omar Diagne génnee di dénoncer loolu di ko xeex ay nit jugee koo fële di saaga ndeyam di dal ci kawam di ko tuumaal lu nekk pour mu arrêté xeex boobu ñuy xeex parce que yéen góor jigéen am dafa mel ni moo leen gënal góor jigéen yi di gën a bëri ci suufu Sénégal dafa mel ne moo leen gënal lenn nag naa leen ko xamal yàlla ku noppi la yàlla day jëf waaye ku noppi la gis ngeen suñu seetaanee réew mii mu nekk réew moo xam ne suñu maam yi dañ fi xeex ngir sampu diine suñu maam yi dañ fee jihaad ngir samp kalimatu laa ilaha illallah ci suufu Sénégal ci bépp côté Sénégal
laa ilaha illallah ji jolli suñu maam yi xeex ko ba mu sampo ñi daj ci lu nekk ñii seen deret tuuru ci ñii ñu yóbbu leen ci génne leen ci réew mi ñii ñi rey leen ci lu nekk daj nañ ko pour l'islam taxaw tey suñu maam ñooñu ñi nga xam ne ñoo leen relever donnu leen waroon na toog seen toogaay waroon na taxawee seen taxawaay comme niñ ko amee woon ñooñu noonu ñëw falsifier diine ji jaay ko def ko nguur gu ñuy donnoo ko donne di toog nekk roi ñi leen di tagg ko seen yoon nekkul ci diine seen yoon nekkul ci njàngam ndaw ñi seen yoon nekkul ci daara ji seen yoon nekkul ci éducation bi nga xam ne moom la ñu war a yaree suñu njaboot yi pour ñu tegu ci siraatal mustaqim mais suñu liggéeyu maam yooyu noonu koo mënti doon kilifa diine boo mënti doon su ngeen naree toog di ko seetaan góor jigéen yi di gën a bari réew mi di gën a yàqu caga ji di gën a bari ngeen xam ne seen responsabilité la te yéen a ci waroon a taxaw jiitu ci wax ci waxul leen ci yéen a ngi tëj seen làmmiñ yi nekk seen kër maam yi di kuuk réew di saaganteeg xasanteeg lu nekk ngeen nekk ci ngeen war a wax ci dëkk bi góor jigéen yi mais nanguwu leen cee yëy yàbb yi nanguwu leen cee wax bàyyi leen xel ne yàlla dana wàccee mbugalam barke alxuraani karim te mbugal moomu noonu dana nekk nattu boo xam ne nattu bu rëy lay nekk ci suufu Sénégal parce que yéen a daw seen responsabilité bi parce que ay missionnaire ngeen ndax yàlla daf leen jox mission daf leen ngeen nekk ay kilifa diine ngeen di lekk ci turu diine di dawal ay 4x4 ci turu diine ñi leen di sukkal ci turu diine di leen raamal ci turu diine su réew mi jaxasooyee ba góor jigéen ñi di lambari ci dëkk bi kenn du dégg seen làmmeñ ngeen wax ci kenn du dégg seen làmmeñ ngeen wax ci su fi fekkoon Baye Niass de non dana ci wax de su ci fekkoon Serigne Touba dana ci wax su ci fekkoon maam Maodo dana ci wax su ci fekkoon maam Abdou Aziz Sy Dabakh wallahi dana ci wax lan moo tax yéen mënu leen cee wax lan moo xew da ngeen a démissionné ci diina ji lan moo xew wala da ngeen a am li ngeen bëggoon ci diina ji wala ay buur ngeen wala ay yàlla ngeen ba du ngeen wax ci éducation bi nga xam ne moo war a daw ci Sénégal pour yéen kilifa diine yi ngeen dimbali ñi ngir yàlla ngeen joyante état bi pour mu wax ci góor jigéen yi mais suñu doom yaa ngi yàqu suñu njaboot yaa ngi yàqu dëkk bi yàqu na jaxasoon ku ci nekk da ngay tiit pour am doom bu góor ku ci nekk da ngay tiit pour am doom bu jigéen la jig tubaab yi jigul ñu ndax réalité yi nekkul benn la samp réew yi nekkul benn la suuxat dëkk yi nekkul benn kun bu ñu xool ci tubaab yi am nañ ay góor jigéen ñun dañoo war a am ay góor jigéen ñun bés bu suuf si nombole góor jigéen yàlla alak Sénégal parce que kun lan la yàlla di doyetee Sénégal lan la yàlla di doyee doomu aadama mais nañ leen waxante dëgg te yàlla tax lii dañ ko war a xeex te xeex boobu noonu lan moo tax ñu war koo xeex mooy ñii xeex góor jigéen ñi dañ leen war a soutenir ñii défendre góor jigéen ñi dañ leen war a tay ci gat jëlee leen fii gars yi partager leen mu gën a yaatu ñu gën a def waxtaan parce que gis ngeen lii nii ñuy waxtaan li yàgg nañ ko di waxtaan yàgg nañ ko di xeex attaqué nañ fi góor jigéen bu nekk muy ñoom Pape Mbaye chaque jour ngay gis Pape Mbaye di def ay sinap di def politique am di ci lënkaloog ay artistes yoo xam ne ñi ngi fii biir Sénégal mun naa cee lim kenn ku ci mel ni Wally Seck ñiy sinap Wally Seck di déplacé wu di dem di jaxasoo Pape Mbaye pour wan jeunesse bi di leen wan na leen góor jigéen du dara war nañ mën a jaxasoog moom war nañ mën a nekk ay góor jigéen war nañ di copier ci ñoom moom Wally Seck suy solo day solo comme góor jigéen yi yor melokaan comme góor jigéen yi soo demee ñi wër Wally Seck ak ñi ko topp ñëpp koo ci gis jigéen nga koy jaawaleel koo ci gis mu ngi xeesal ba weex tàll koo ci gis mu ngi sol ay peew sol lu nekk di ñuru jigéen ñi jël phénomène boobu def ko mode def ko style imposé ko suñu doom yi ak suñu njaboot yi ñi nga xam ne ñooy dund ci société bi Wally Seck moomu noonu tey du dem ci benn kër kilifa diine bañ dàq ko kun ñoom réussir nañ seen combat kun ñun dañuy ñaan yàlla yéen kilifa diine yi ngir yàlla ngeen wax ci lii suñ demee ba ay góor jigéen di mariage ci suufu Sénégal ay góor jigéen di takkante te du benn yoon du ñaari yoon njëkkoon nañ ko def Kaolack coow li am ñaari fan ñett gars yi bàyyi mu sedd góor jigéen yi xam ne non lii du dara parce que suñ leen rayoon
non di kon ñii duñ ko am fitu tey def ko ña defoon Kaolack suñ leen fekkoon fañ ko loon mariage taal leen ñoom ñëpp wala ñu daggate leen ñoom ñëpp ñii duñ am fitu tey def góor jigéen di def mariage góor jigéen te ñii tamit jàppaat nañ leen nabbee leen dégg nga audio yaa ngi daw nee nañ libéré nañ leen bàyyi nañ leen ñu dem ñibbi léegi suba ñeneen dañuy préparer pour def ko parce que loolu dafa lay jox ne kon góor jigéen ñi ñu ngi am doole Sénégal te for nañ ci wewu bëy na am na góor jigéen yoo xam ne may nañ leen ay récépissé ci suufu Sénégal ay góor jigéen yoo xam ne jox nañ leen ay récépissé comme ni ñuy joxee carte caga mu am carte am na góor jigéen yoo xam ne am nañ seen carte soo leen laalee suñ la yóbbee ci yoon dañ lay tëj ci kaso gi ndax ñoom am nañ droit pour dund góor jigéen ci suufu Sénégal ndeysaan dëkk Bamba ak Mam Mbaye dëkk Maam Maodo ak Maam Limaamu dëkk Bukkante Njaasaan ndeysaan dëkku jàngo bi dëkk boobu ñu bugg ko soppi dëkku góor jigéen ba pare di fëgg suñu dënn naan non ñin si diine lañ nekk non dañuy nax suñu bopp diine ji ñi ko ŋànk démissionné nañ non démissionné nañ bu yàgg barke rasulullahi ñun nag dañuy xeex ngir yàlla dañuy wax ngir jëmmi yàlla parce que lii ñuy wax ni fay ñu dërëm lii ñuy wax ni amuñ ci dara dañuy wax rek ngir suñu diine gi nga xam ne dañoo xam ne suñu maam yi ñoo ko fi xeex ba taxawal ko tey jii ñi dem ba 2020 góor jigéen di gën a nombré Sénégal di gën a bari Sénégal mariage u góor jigéen di am ci suufu Sénégal non dafa doy waar sama waa ji lii dafa metti lii dafa metti ci xol dafa metti ci xol Sénégal nekk dëkku l'islam adduna bi yëpp di ko tiitaroo dëkk boo xam ne foo taxaw ci adduna bi na Sénégal laa dëkk ñu jox la ñaari loxo pour joxoñ wan na la yow dëkku diine nga dëkk boobu tey suñ demee ba yeneen réew yi di taal télé di gis ay góor jigéen di manifester wu Sénégal di gis ay mariage yu góor jigéen di gis mbiram góor jigéen dañuy laajte waa Sénégal moom dëkku jullit la wala du dëkku jullit te Sénégal de naa leen xamal leen de Sénégal ay borom xam-xam ñoo fi dëkk ay wëliwu yàlla kamaal ñoo dëkk Sénégal nekk tiitaru ay adduna ay góor yàlla yoo xam ne ay tiitaru adduna lañ jàngal ay kanfóore yoo xam ne nekkuñ biir Sénégal ba ñooñu ñu leen di ndamoo ca réew yañ nekk te formation Sénégal la te ña leen jàngal fii ci biir Sénégal mosuñoo génn seen kër bàyyi mosuñoo jàngi fenn fii lañ jàngee ci suufu Sénégal kon Sénégal dëkk bu yàgg ak diine la dëkk bu yàgg ak l'islam la Sénégal dëkk bu mérito ak ay borom xam-xam la kon Sénégal mérito wut ay ndajem góor jigéen Sénégal waruñoo seetaan mu nekk dëkk boo xam ne day dajale ay góor jigéen ñiy def ay mariage si suufu Sénégal billahi yàlla mer na yàlla mere na leen yéen sénégalais yi ñun ñoo moom suñu réew moom suñu dëkk ay góor jigéen di fi dajaloo kilifa diine yi war a wax ak Macky Sall na arrêté mu gaaw bëggatuñoo gis si suufu Sénégal góor jigéen buy dox wala buy taxawaalu nañ ko def mu nekk crime kuñ ci jàpp nañ ko tëj 20 ans wala 50 ans su ko defee léegi góor jigéen jeex Sénégal mais yambaa ngi ni yambaa suñ ko jàppee nit tey mais dañ lay tëj sàngara duñ ci tëj nit góor jigéen lan moo tax suñ ci jàppee nit duñ ko tëj ci kaso gi parce que gars yi dañ ne ñoom seen nguur yi góor jigéen moo leen jëmbat kon yéen kilifa diine yi war ngeen mën a jug wax ci lii war nañ cee wax lii war nañ cee wax parce que man dama leen joxoñ baaraam directement na leen war ngeen a génn ngeen wax ci mbiram góor jigéen bi lëmbe dëkk bi parce que yéen a fi wax na yéen a fi nekkal diine yéen a wax na yéen ay kilifa diine ngeen waxu leen kilifa aada ngeen kenn waxul leen kilifa cosaan kenn waxul leen kilifa leneen lu dul kilifa diine nag lépp luy yàq diine war ngaa mën a taxaw nga addu ci parce que dañ lay xaar pour nga wax ci Macky Sall moomul réew mi daf ko bokk ak ay doomu réew mi ñun ñoo ko fal jox ko suñu kaddu suñ gisee ne suñu réew moom Macky Sall mu ngi koy def réewum góor jigéen di ko def ay réewum lesbienne ak réewu caga réewu saayir ñun danañ taxaw addu ci wax ci ñun nag duñ dara parce que suñu kaddu yeggul fenn fii ñu bëri sax duñ ñu partagé ñu bëri sax bëgguñ ñi parce que dëgg ju ñuy wax moo tax ñu bëri bëgguñ ñi comprendre li ma expliqué ni mais danañ continuer di wax comme ñi war a wax waxuñ loolu moo tax ñiy wax ñi war a wax bés bu ñu waxee ñu noppi gis ngeen ñi war a wax bés bu ñu waxee ñu noppi léeg-léeg damay wax nga gis ku naan ma ay yow jàngoo yow looy wax waroo wax ñi jàng ma waxuñ
ñi war a wax waxuñ d'accord ngeen man mënu warumaa wax man d'accord warumaa wax nangu naa loolu mais ñi war a wax bés buñ taxawee wax ma tëj sama làmmiñ noppi mais dañoo nekk ci dëkk boo xam ne ña war a wax waxuñu ña war a jëf jëfuñu kun ñi warta wax bàyyil xel na danañ wax ñu war a wax suñu waxut ñu warta wax danañ wax amul sax werante ñi war a wax suñu waxut ñu warta wax dem ba waxatuñ kun yàlla dana wax loo doj yi yàlla dana wax loo garab yi yàlla dana wax loo montagne yi te bala ñoo yegg ci yàlla di wax loo doj yi di wax loo montagne yi di wax loo garab yi kun ñin ñu warta wax danañ taxaw wax lii laa ñëwoon nag di ko wax ci mbiram góor jigéen yi pour ñu bàyyi ci xel bu baax gars yi partager leen ko mu yegg fu nekk parce que man message bi dama koy jubale directement pour kilifa diine yi jéem a addu ci mbiram góor jigéen bi nga xam ne mu ngi lëmbee Sénégal góor jigéen yaa ngi teg jéego par jéego di réussir seen combat ci suufu Sénégal def nañ fi premier mariage mujjul fenn ñii dagal nañ leen ay billets yóbbu leen Europe xam nga naan amuñu sécurité ci réew mi léegi xale yi looloo tax ñu ciy dugg parce que dañuy dugg ci loo xam ne pour mën cee am xaalis pour mën cee am weccet parce que nit su fekkee amoo diine amoo ngor amoo jom amoo tus amul lenn loo xam ne da nga koy jom ba def parce que lan moo ko waral parce que kilifa diine yi waroon a yar taalibe yi ci alxuraan jàngal leen diine jàngal leen lan mooy seen aada ak seen cosaan loolu moo échec moo tax boo yëpp dañuy dugg ci loo xam ne nii waruñ cee dugg ku ndaw ñaa ngi yàqu jeunesse baa ngi yàqu mbir mi noonu la demee suñ ko wax layal amu fi duñ fi nekk di layal kenn man bokkuma ci ñuy layal lu bon man duma layal lu bon Sénégal dañuy wax rek mais dëgg amu fi dañuy wax rek mais dëgg daf fi gàddaay lii laa ñëwoon na xam nga di ko wax ci problème mu góor jigéen yi maa ngi jéggalu ñëpp parce que man bëgg bàyyi anti góor jigéen laa waaw du fii rek laay xeexee góor jigéen am na yeneen béréb yu ma leen di fekk dama leen di duma foofu góor jigéen yi suñ ma séenee man bëgg bàyyi dañuy daw barke alxuraani karim góor jigéen su ma séenee damay daw day daw ragal suñ ma gisee dañuy daw am na fu ma leen incha allah xam naa danaa fa def live boo xam ne waxoon naa ne danaa fa def live sax bu njëkk mu yow mais danaa fa def live boo xam ne wan leen góor jigéen yi fi ñuy dajaloo par heure sangam ak heure sangam di fa def seeni mbir weñ laa yore barre de fer boo xam ne dama fay dugg barke alxuraani kër dama leen di dàqe ñoom ñëpp ñu daw te danaa fa filmer def fa vidéo na wane leen pour Sénégal yëpp xam ne fii ay góor jigéen dañ fiy daje pour Sénégal yëpp xam ko man danaa ci xeex ba sama bakkan des si barke alxuraani karim fii du réewu góor jigéen gis ngeen fii Sénégal du dëkku góor jigéen bàyyi leen ci xel te duñ nangu mukk ñiy dund ci kaw suuf ay nit bëgg a jël réew mi falsifié ko dëkku góor jigéen duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg danañ ci xeex ba suñu bakkan des si te barke alxuraani karim góor jigéen bu ciy repp nag di dëggal sa bopp barke alxuraani karim dañ la wal ni degee barke rasulullah yéen góor jigéen yëboo ngeen bàyyi loolu seen biir xel comprendre li ma leen di tegal bu baax barke alxuraani karim pour mu leer ci seen biir bopp yi ñun foluwuñ te réew mi nii suñu bakkan lañ ci teg góor jigéen du fi am gëdd du fi am baat def leen lu nekk nag moyen bu nekk yéen a ngi koy def yéen a ngi réussir nag seen combat parce que ñun suñu baat jugul ci kaw baax na gars yi leneen lu ma bëgg a ñëw mooy ci capitaine Dieye dama ne woon dootuma wax ci moom quoi moom capitaine Dieye parce que buzz la bëgg ñun xam nañ ni mu demee moo tax muy attaqué président Ousmane Sonko muy suñu président bi nga xam ne incha allah ci kattanu yàlla moom la ñuy préparé pour 2024 ñu teg ko ci boppu réew mi pour tabaxaat Sénégal bu bees bale bépp politicien boo xam ne 1960 nga fi nekk ba léegi di politique muy parti yi nga xam ne parti yu nëb yi parti yu bon yi nga xam ne ñoo yàq Sénégal coono bi Sénégal yi dund yëpp ñoo leen ko teg ñi bale leen bañ set jëlee leen fii bañ set wecc xale yi juddu nañ jàng nañ am nañ xam-xam ñi ngi bitim réew di use seen xam-xam foofu bu waroon a ñëw jëriñ seen réew ñoom ñëpp dañ leen soxla pour ñu ñëw ci réew mi ñu tabax Sénégal parce que doomu réew mooy tabax réew parce que ay ndaw ñoo war a tabax réew parce que ndaw ñi lañ soxla muy président Ousmane Sonko. capitaine Dieye nag yow da nga nekk jeune boo xam ne gëmoo sa bopp parce que première fois ba ngay soog a fël
di wax ci problème armée bi ñu bëri dañ la nawoon joxoon la cër parce que da nga doon dénoncer loo xam ne dafa laal xolu bépp sénégalais muy suñu soldats yi nga xam ne ñooy jàmbaaru fàq tëdd yi parce que kenn du wax jàmbaar Sénégal di fàtte soldats yi parce que jàmbaar fa la yem mooy ki nga xam ne dafa engagé pour doomu réewam tëdd di nelaw ci jàmm moom mu nekk di ko sàmm kooku kenn mënu ko fay kooku jàmbaaru fàq tëdd la moo tax démb dama gis lu ma naqadi mu dal ay soldats démb mu naqadi ma trop ba sama ronkoñ dafa génn lu tax mu naqadi ma mooy dafa am ay soldats yu def formation diggante Île de Ngor daal Île de Ngor la ñuy jugee ñoom dañuy féey ba traverse ay soldats léegi dama teg sama bët soldats yi def groupe di féey am benn soldat bu ci lab léegi ba mu labee amul ndeke ñoom seen formation boobu ñuy def noonu ndeke amul sapeur yu leen di accompagner pour su ci amee ku am xam nga ndox moo nekk loo xam ne nit mun na yor feebar sax di féey dem ba ci digg bi am lu ko arrivé mais dafa nekk yoon soo jëlee lu mat 50 personnes wala 100 personnes sóob leen ci digg géej da nga war a am sapeur boo xam ne dafa leen war a accompagner pour su ci amee erreur bu ci am mu récupérer ñooñu xam nan lay def ak ñoom mais gis nga waa ji dafa lab ñin ñoo demoon di ko sauver ñi récupérer ko ci biir géej gi génnee ko sa waaye naan ndox ba bay galla amuñ oto buñ ko teg pour yóbbu ko hôpital boobu problème mu oto buñ ko teg moom militaire bi nga xam ne moo lab oto buñ ko teg pour yóbbu ko hôpital taxi lañ mujj daw di wër ay taxi fu ne ñu dugg ba mujj am taxi bañ amee taxi bi ñu dugal ko ci taxi bi daw ak moom booba nag laa gëj a xam fan la waa ji mujj mais metti na ma trop ci jàmbaar yu mel ni soldats yi ñiy def formation di féey ci ndox mi ñu war leen sécurité war leen jox seen i matuwaay pour erreur amee ñu mën leen jàppale kooku di des si ndox mi ah oto buñ ko teg sax oto buñ ko teg pour yóbbu ko sax munuñ koo am mais nañ leen waxante dëgg civil yi sax suñu desee ci ndox mi civil sax su labee ci ndox da ngay gis dañ koy sauver ambulance ñëw ñu gaaw jël ko yóbbu ko lu toll ni soldat lab ci ndox di def formation am te formation boobu muy def su formation bi pare kan lay jëriñ ci formation bi ku dul ñun doomu Sénégal yi kan lay servir ku dul ñun ñu war ko jox motuwaay yëpp war ko jox moyen yëpp ñu koy seetaan muy lab amul oto buñ ko teg pour yóbbu ko mu nekk lu ñu naqadi képp ku fa nekkoon sa ronkoñ turu na ndax mbir mi dafa daw yaram kon état bi bàyyi leen ci xel bu baax a baax ngeen respecter soldats yi jox leen seen cër parce que njëriñu soldat defe naa ne ñu ko xam ci doomu sénégalais yi bariwul njëriñu armée ñu ko xam bariwul kon jot na ñi leen di bàyyi xel di leen bàyyi xel bu baax a baax loolu laa ñëwoon di ko wax ci loolu parce que lu ma naqadi la dama ne woon mënu ma ko ñàkk wax ma soog di continuer ci capitaine Dièye parce que capitaine Dièye man dafa bett tamit bépp doomu sénégalais boo xam ne yaa ngi Sénégal capitaine Dièye bett na la parce que capitaine Dièye su fekkee yow àdduna jaral na la ak xaalisu àdduna ak li la Macky Sall di dikk ak li la Macky Sall di bokkal ba nga taxaw di xas président Ousmane Sonko non loolu sénégalais yi dañ lay xool di la yërëm parce que gis nga yow capitaine Dièye da nga war a gëm sa bopp ñun nag sénégalais yi dañu war a yeewu tamit lu tax ñu war a yeewu parce que benn waay mooy nekk ci benn béréb nekk fa ba am fa problème ñu dàq ko mu ñëw di victimiser wu ci sénégalais yi ba sénégalais yi jàppale ko ba yëkkati ko mu jékki-jékki ëlbati ko waat Macky Sall jënd ko mu waraat sénégalais yi nekkat ci di bokk ci ñu complot di toroxal sénégalais yi ba pare di nëbbu dëgg ji nekkaat parce que capitaine Dièye lépp lu mu waxoon rek génn na ci dem leen ngeen déglu ci capitaine Dièye waxam ju njëkk ji ak waxam ji dafa am différence bu sori capitaine Dièye bu njëkk ak capitaine Dièye bii ngeen di dégg muy wax xam ngeen ne du benn parce que dugal nañ ko ci ruq wala dugal nañ ko ci daral bi du mën a sax ci ruq daral xam nga Macky Sall dafa am benn daral boo xam ne moom daf koo yor daral boo xam ne fa lay jëndee xar yi waaw fa lay jëndee gars yi léegi da leen di dugal ci daral bi waxaale leen su leen waxaalee gars yi jox ko buum mu takk yóbbu jaay léegi nag suñ la jëndee ci daral bi soo toogee ci télé yi nag léegi lu neex ka la jënd ngay wax
kun capitaine Dièye ñun Sénégalais yi bàyyil xel ne soo nekkoon ci suñu xol yi kilo bàyyil xel na léegi pepp nga ci ñin parce que jaay nga sa ngor jaay nga sa dignité jaay nga sa lépp loo xam ne moom nga amoon Ousmane Sonko nag mënoo ci moom dara parce que xam naa ne dañ la yónni ci moom waaw mënoon ngaa jaay sa ngor rek toog tëj sa làmmiñ mais yemoo foofu léegi dañ la jënd ba pare nag yebal la ci Ousmane Sonko neel day ko génn di ko attaqué guddi di ko attaqué bëccëg Ousmane Sonko du la tontu Ousmane Sonko du la faale parce que xam na ne yow retard nga parce que ñin amuñ seen jot amuñ seen temps ñun temps bi ñu am ak jot bi ñu am mooy dañ war a xeex pour 2024 ñi jéem a jël Ousmane Sonko tekk ci pouvoir bi ñu continue ñi tabax Sénégal bu bees ñun jot boobu la ñu am nekkal nag ci deru Ousmane Sonko bi guddi ci deru Ousmane Sonko bi bëccëg parce que journaliste bi lay poser question wax na la ko sax ci biir yi wax nee na la pourtant de yow Ousmane Sonko de mosul laa wax dara lu ñaaw mais wax na la ko mais nit ku la mos ta wax dara lu ñaaw heure boo génnee di ko attaqué heure boo génnee di wax ci moom lu ñaaw heure boo génnee di ko xas mais capitaine Dièye lan mooy sa problème mais yow Idy 2000 Idy lan Idy 2000 xaw ma 19 xaw ma 2020 ci nga bokk mooy coalition suppu kànja boobu ci nga bokk mais yemal ci sa coalition nga ànd ak Idy nga bàyyi ñu ñi ànd ak Ousmane Sonko ñun Ousmane Sonko lépp lu mu ñu wax dëgg la yaa ngi traité Ousmane Sonko fenkat te yow laaj nañ la Ousmane Sonko lan la fi fen mais nangoo wax Ousmane Sonko lan la fen mais nañu xam te dëgg parce que lii moo am gis nga nit soo na diw fenkat la ah soo indiwul lu mu fen rek yow yaay fenkat te yow wax nga Ousmane Sonko fenkat la te yow indiwoo fi lu Ousmane Sonko fen kun yow yaay fenkat bi yow capitaine Dièye mais bës rek bëgg nit ñi di la déglu bëgg nit ñi di la tàccu rek loolu moo tax ngeen di song Ousmane Sonko may wax patriotes yi activistes yi bàyyi leen gars yi bu leen tontooti deelee leen bàyyi ñiy wax parce que gis ngeen yuuxu xaj bi ci tali bi taxul oto bi yegg ñàkk a yegg fa mu jëm gis ngeen oto bi daw ci tali bi xaj bi taxaw ci kaw tali bi naan wow oto bi vif la koy def barke rasulullah li ma leen wax nii du caaxaan yuuxu xaj bi taxul oto bi ñàkk a yegg fa mu jëm oto bi day dem te Ousmane Sonko nag vague géej la gis nga nit kuy dof la ba ne da ngay taxaw ci géej gi pour caler vague bi soo dofdoloo reeru jën ngay nekk xam ngeen reeru jën vague bi dana la fa fekk jaxase la dugal la ci biir géej gi jën yi coob la defe naa ne yow capitaine Dièye loolu moo lay yoot pour jën yi saaxee la te soo dofdoloo fa nga jëm da nga dem ba dootoo tekkeeti dara ci politique da nga dem ba kenn dootul la déglu parce que yaa ngi weer sa bopp yaa ngi wane sa bopp parce que heure boo waxee yaa ngi wane ne gëmoo dara heure boo commencé débat yaa ngi wane ne yow traître nga heure boo commencé wax yaa ngi wane ne yow ab jaam nga yaa ngi weer sa bopp yow capitaine Dièye barke rasulaay ba pare télé yi nag may wax gars yi pour ñu bàyyi ci xel bëri na ay télé yoo xam ne ak ay rajo yoo xam ne li leen tax a jóg mooy yàq Ousmane Sonko fii balaa 2024 di ñëw parce que su ngeen xoolee am na télé yu bëri yoo xam ne guddeeg bëccëg subaa ngoon dañuy dalal nit pour muy dal ci kaw Ousmane Sonko di ko xas guddi di ko xas bëccëg parce que yàq booy bi lañ bëgg balaa 2024 di ñëw parce que ñoom dafa am lu ñuy programmer te li ñuy programmer dana leer incha allah léegi ci kanam ngeen bàyyi ci xel yéen patriotes yi ngeen bàyyi ci xel yéen activistes yi li ma leen di wax nii lu leer la télé ak rajo yi ci ëpp gars yi partagé leen mu gën a yaatu télé yi ak rajo yi yu ci ëpp yàq président Ousmane Sonko moo leen tax a jug parce que bëgguñu booy bi waaye nag yàlla noppi na démb suba soog di ñëw ñun danañ continuer di leeral danañ continuer di sensibiliser sénégalais yi danañ continuer di wax ak sénégalais yi parce que ñun amatuñu yaakaar ci suñu télé yi amatuñu yaakaar ci suñu rajo yi amatuñu yaakaar ci suñu politiciens yi ñun benn yaakaar lañ am mooy président Ousmane Sonko mooy suñu sànne tàccu moom lañ gëm moom lañ bëgg moom la ñuy défendre guddi di ko défendre bëccëg te incha allah ci kàttanu yàlla duñ ci tàyyi duñ ci yox yi duñ ci dellu ginnaaw danañ continuer di ko défendre ci dëgg nag ci dëgg lañ koy défendre amul lenn loo xam ne dañ koy défendre ci ak naafiq waa ak loo xam ne nii xam nga non dañuy wax lu amut ak lu amul non ci dëgg la ñuy défendre président Ousmane Sonko may wax na yéen sénégalais yi gars yi lancé nañ carte membre yi pour ngeen jënd ko képp ku may seetaan ak képp kuy sénégalais demal nga jëndi carte membre yi Pastef yi parce que olof Njaay def ne dooley jën ndox dooley jën ci ndox la nekk kun dooley Ousmane Sonko population sénégalais bi la
doole yi Ousmane Sonko ñun population sénégalaise bi ñoo ko war a teg loxo pour mu dem parce que suñu leader la du leaderu tubaab yi du leaderu chinois yi du leaderu américain yi leader sénégalais yi la kon ñun sénégalais yi képp ku amutoon carte membre Pastef jéem a la dem jëndi ko ci fépp foo xam ne dañ koy jaay man bëgg bàyyi képp ku ma woo sax danaa la teg ci axe pour nga mën a am ci carte membre yi dafa war a leer dañ ko war a am bépp sénégalais war nga am sa carte membre Pastef téye ko ci sa loxo wane na yow yaa ngi ci biir xeex bi wane na yow bokk nga ci lii parce que dëgg la dañ ko war a am parce que gars yi ñoom ay noon lañ te olof Njaay def ne paakab noon du xuur paakab noon du xoomaat ñoom lépp ñu ngi koy tànde pour gargal waa ji kun dem leen ngeen jëndi carte membre yi képp ku ko amutoon demal nga ami ko képp koo xam ne amutoon carte membre Pastef demal nga lijjanti fexe koo am parce que loolu mooy dooleel président Ousmane Sonko parce que dafa am ñu bëri ñoo xam ne dañuy taxaw di wax ne Ousmane Sonko leader boo xam ne la sénégalais yi ñoo koy financé te ñun dañoo tàmmoon di gis na ñun politiciens yi ñooy financé sénégalais yi ñooy ñëw di ñu jox xaalis ñuy tàccoo ko fecc léegi carte gi nag dafa changé parce que waa réew mi ñoo yeewu parce que ki lay jox naan la wateel ma kooku nekkul nit ku baax nit ku baax dëgg-dëgg daf lay jàngal ni ngay nappee li ñëpp bokk ñëpp ci war a jot kun politiciens yi yàgg na ñoo nax di ñu jox xaalisu Sénégal te xaalis boobu ñu jox moomuñ ko de xaalisu Sénégal la ñuy partagé guddeeg bëccëg suba ngoon kun yeewu dafa jot nañu yeewu ñi dem uti carte membre Pastef ku ci nekk am sa benn carte nga téye ko ñu solidarité Ousmane Sonko dimbale ko fii ak 2024 ñu fexe jël réew mi incha allah ci kattanu yàlla xeex ngir dëgg taxaw barke alxuraani karim Sénégal rapidement dafa war a changer non Sénégal dafa métti mbaay barke rasulullahi xoolal barki Demba Ndiaye ndeysaan maa ngi sant gaa yooyu di leen gërëm bu baax a baax a baax mooy ànd taxawu ñu wéradi ñooñu dañ leen war a soutenir ñooñu dañ leen war a jàppale parce que barki démb dama gis benn sama ronkañ dafa tuuru sama yaram dafa daw benn jigéen boo xam ne ndeysaan dafa am doom joo xam ne wéradi xel la am wéradi xel boobu noonu mu am moo tax ñi sànni ko ci mbedd mi moom ak yaayam ñi tëdd ci mbedd mi te gis ngeen mbedd mi conséquences yi fi nekk ci biir mbedd mi loolu mooy Sénégal moom la Njaga Mbay woyoon naan daw ko wéradi soo koy daw ba mu xam ko mun na yokku la koy métti Sénégal dañuy daw nit ku wéradi Sénégal dañuy daw nit ñi nga xam ne wéradi dem nañ ba booleetuñ leen sax ci réew mi mooy ñi nga xam ne dañuy lekk ci mbalit yi ñi nga xam ne dañuy tëdd ci mbedd yi ñi nga xam ne dañoo am maanaam feebar la mais dañoo feebar te feebar boobu ñu feebar yàlla moo leen ko teg barke rasulullahi te man jàppewuma ko sax na ñoom dañoo feebar de man ñi ma gën a jàpp ne dañoo feebar mooy ñi nga xam ne ni dañoo yàlla daf leen jox xel ñii xalaat di romb nit ku wéradi war a yëkkati sa xaalis jox leen wala nga jëm leen toppatoo pour faj leen defoo ko man yow laa jàpp ne yow yaay ki wéradi yow la yaay ki tawat barke rasulullahi nañ leen bàyyi xel parce que ñoom it ci réew mi lañ dëkk ñoom it ci réew mi lañ nekk chaque jour nga gis ci ay cas chaque jour nga gis ci ay problème surtout nag jigéen ñi nga xam ne dañoo wéradi mooy jigéen ñi xale yu jigéen ñu ndaw yu wéradi ñi leen di sànni ñi taxawaalu ci mbedd mi di fanaan ci mbedd mi ay samba boo yoo xam ne ay tekki non xaw ma nan laa leen mën a tuddee parce que xool naa parce que imagine leen xale bu jigéen bu am problème mu xel di tëdd ci mbedd mi nga dem di ko tëddee mais yow ban mala laa la mën a considérer ci àll bi xaw ma ko xaw ma ban mala laa la mën a comparer ci forêt bi xaw ma ban mala laa la mën a tëkkaleel parce que ñàkk a xalaat ak ñàkk a xel ak dof ak wéradi weesuwul nga fekk benn nit koo xam ne xelam matut nga fekk ko ci mbedd mi di ko tëddee parce que bu ma dégloo vidéo bi ba ndaw si ne xale bu jigéen bi feebar na moom dañ koy fekk fii muy tëdd guddi di ko sàkku non mais nañ leen waxante dëgg quoi bàyyi nañ non man Sénégal non Sénégal daal man dëkk bu ma jaaxal la quoi man damay toog ba mu yàgg man est-ce que du ma gàddaay comme ñëpp quoi gàddaay comme ñëpp
parce que chaque jour ngay gis luy bon sa xol chaque jour ngay gis luy non Sénégal mooy dëkk boo xam ne non dëkk bu spécial la te dëkk su ndaw la nag dëkk bu tuuti la ci biir Afrique mais li fiy xew ak li fi am dafa jéggi dayoo ak sénégalais yi li ñuy def dafa doy waar laa lay wax nii barke alxuraani karim non man daal man damay toog di jooy ci xol di jooy ci ronkañ di jooy ci sama xalaat man daal lu tax ma yeewu quoi man daal sonn naa parce que loo wax rek bala ngaa daaneel gis lu gën a doy waar li nga war a waxaat nañ leen yërëm ngir yàlla ñi nga xam ne seen xel wérut ñi nga xam ne dañoo am tawatu xel ndax jombul kenn ñooñu teguñ ko seen bopp yàlla moo leen ko teg wala ay doomu aadama comme ñoom teg leen ko parce que fii Sénégal la tamit da ngay gis nit ku dem ci sëriñ di liggéey nit pour mu dof wala mu dee wala muy taxawaalu ci mbedd mi da nga koy gis Sénégal am na ci dof yu bëri yu nekk ci mbedd mi di fanaan ci mbedd mi di lekk ci mbali ni ay nit comme ñoom ñoo leen def loolu ñoo leen ko def di dem ci armée li di sulli néew yi di dem fu nekk di def lu nekk doomu aadama yi ñuy dof di tàqalikoo seen sago am pagay biir Sénégal ay sëriñ nekk biir Sénégal naan ay maa mën lañ di encaisser xaalisu jàmbur yi di dofloo nit ñi di leen def ay musiba ngeen jàpp ne bàmmeel du am ngeen jàpp ne yowmal xiyam du am ngeen jàpp ne bés pénc di am billaahi ku yaakaar ne bés pénc du am yaa ngi nax sa bopp ku ragalu dee nag lu la neex defal ku ragalu bàmmeel lu la neex defal ku ko xalaatut lu la neex defal mais barke alxuraan ke bés boo duggee ci biir bàmmeel billaahi da nga rëccu bépp jëf ju ñaaw joo xam ne yaa ngi ko doon jëf ci kaw suuf yàlla gis nga yàlla dafa nekk buur boo xam ne ndeysaan daf naan tekk rek di seetaan wax parce que yónni na 124 000 prophètes ñu message jàllale ay message wax ak ñëpp mais ba léegi doomu aadama yi dañoo dëgër bopp ba léegi sénégalais yi dañoo dëgër bopp maa ngi jégalu ñëpp nag gars yi xam naa ne live bi bëgguma woon mu gudd parce que soo gisee ma dugal ci problème mu ñu wéradi di sant gars yi nga xam ne ñoom ñi ngi créer seen mouvement bu am solo tuddee ko ànd taxawu ñu wéradi ñooñu képp kuy sénégalais war nga leen jàppale war nga leen taxawu war nga leen di nemmeeku parce que li ñuy def noonu état la waroon ak ñi nga xam ne ci diine lañ nekk yor xaalisu diine ñoom la waroon mais tey jii dem ci soirée Wally Seck wala soirée Papa Ndiaye Coppet baatare fa ay millions moo leen gënal fekk benn dof buy fanaan ci mbedd mi ñu tabax ay centre dajale leen fa utal leen ay médecins ñi leen di faj di leen traité ñi bañ leen bàyyeeti ci mbedd mi ñuy taxawaalu duñ ko def lu dul kooku réew wala ñu ne benn sëriñ soxla na nangam nga gis ku génnee 250 millions maye ñii ay 300 millions ay dugg na fii génn na fii te dof yaa ngi ci mbedd mi tëdd sonn lool seen waajur yi sonn lool te duñ leen jàppale dañ leen nemmeeku. gis ngeen réew mi suñ jàppalante woon rek réew mi day neex suñ yërëmante woon rek réew mi day neex xool leen daara alxuraan yi li ñuy dund tey jii soo duggee ci daara alxuraan yi tamit li ma lay wax même chose la mel sëriñ daara yi sonn nañ daara alxuraan yi ñu fay jàng dañoo sonn te coono bi dafay yàgg te dimbale leen ñi ngeen war a dimbale leen yéen ñi am fexe leen ngeen dimbale ñi nga xam ne seen xel yeggut ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci daara alxuraan yi di jàng barke rasulullahi dama koy wax rek ngir yërmande parce que man bëgg a bàyyi aw ma dara te barke alxuraani karim su ma amoon kenn du ma jiitu ci ñi nga xam ne ñoo wéré di ma dimbale leen kenn du ma jiitu ci daara yi pour ma taxaw leen barke alxuraani karim waaye nag amuma matewuma ko waaye li ma am mooy wax ak xol ma naqarlu ko ci mais maa ngi koy def loolu laa amagum sama làmmiñ ak sama xol ma naqarlu ko dénoncé ko ci sama làmmiñ mais awma moyen bu ma leen jàppalee mais su ma ko amoon du ma taxaw di ko wax maa ciy jiitu maa ngi jégalu ñëpp nag di ziare ñëpp live bu gàttoon la rek ma ñëw ko pour wax comme Sénégal rek chaque jour li ñu fi war a wax li ñu fi war a dénoncer te dañ koy dénoncer rek ngir jëmmi yàlla te yàlla tax di ziare ñëpp ci ajjuma bi di ñaanal yàlla ñëpp ci ajjuma bi incha allah ci kàttanu yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah